di wax naan diw mooy yàllaay jaam yi wala bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp yaa ñi moom fii nga koy wax jamono ji nga wéree waaye jamono ji nga nekk ci sukuraat yàlla nee na ñii réccu lan la ñuy wax rabbi yow sama borom la nga bañoon ne mooy sa borom fii nag reconnaître nga ko rabbi yow sama borom irji'uni yow sama borom delloo si ma mayaat ma occasion may ma sens la'alli a'malu salihan ngiree ma jëf-jëf ju baax fii ma tarat ca la ma weesu ca la ma bàyyi gis nga ko di mébét loolu yàlla lan la koy wax kalla lii de wax la rek kalimatun huwa qailuha yow de yaa koy wax rek yow yaay wax lii wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'asun yow de fii ngay tëdd fan barzakh ba kañ ila yawmi yub'asun ba keroog bés bañ lay dekkil kon foofu noonu loo fa jëful woon weesu na moo tax boo nekkoon ci ay bidaa teelal tuub gaaw dabaatal laataa ngaa dem yowmal xiyam bidaa nag buñ ko waxee mooy lépp loo xamante ni nit ki daf koy def jublu ci jaamu yàlla ba pare yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiituwu ko ci yàlla yoonalu ko ba pare mu nekk loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënoon na koo defu ko loolu bidaa la wala mu nekk loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfuñu ko ci kanamam mu saxal ko loolu moom boo ci nekkee xamal ne yaa ngi ci bidaa moo tax bidaa def léeg-léeg sax day bokk ci lan mooy day dugg ci shirk buntu bidaa léeg-léeg bidaawu nit mën na ko yóbbee ci shirk mooy ci bokkaale yàlla ndax yàlla nee na am lahum shuraka moo ndax da ngeen am ñu ngeen may bokkaaleel am lahum shuraka shara'u lahum min ad-diin